Yewle dig naa li yéene kaay xëy la fas yéene ñëw faravàcceel uppil may yéene kaay Vox fii lañ koy dooree mu taf nataal lu kookee di Barthélémy Dias maire ab Ndakaaru ak Maître Ngagne Demba Touré daal en tout cas dëmb ñoom ñaar ku ci nekk taf nga sa conférence de presse la ñuy yekkante moom la yéene kaay bi di xëyee ubbil ma journal bi yéene kaay na ma kii la di Barthélémy Dias daal moom moo njëkk a def conférence de presse la mu wax nag moo di kii la di nguur gi la mu bëgg mooy fokkati li nga xamante ne nii mooy maire bu Ndakaar yi comme nañ ko defee ci assemblée nationale away ndaw samb Maître Ngagne Demba Touré mel ni ku koy felu ci biir langi mu ne ko yow ca dëgg-dëgg mënoo sax nekk maire fi mu nekk ni yow yoon moo la daan to daan bi mu la daan mënoo nekk maire maanaam éligible pour nekk maire u Ndakaaru maanaam yow fi ñuy waxee ci yow nii ci biir police bi nga waroon nekk Barthélémy Dias mel ni ku ko tontuwaat wala mu dencal ko tontu koo xamante ne biir laaj la away ndaw samba Barthélémy Dias naa ko ñoom article bu ñu sukkandiku ngir nangu li nga xamante ni mooy assemblée waaw d'accord ante article bu ñu bëgg a sukkandiku ngir nangu li nga xam ne mooy maire yi man du ma ca nangu dogat duñu leen xoor ñuy dox suñ giraaw yi tànk to lépp lu mu ko jaar ñun dinañ ko def Barthélémy Dias la boole ci nag di firndeel li nga xam ne mooy diggante délit ak li nga xam ne mooy crime biñ bëgg a dugale Barthélémy Dias ci mbuuxa gi en tout cas daal nga yëg nga ñàkkaaye képp koo xamante ne nii fi mu nekk ni ay fois ak moyen moom koy ut ngir mën maa yóbbu man ci prison bi sooy po nga tàllu Barthélémy Dias mooy wax en tout cas man pare naa kaay ma xamal la bàyyiwuma sama bopp noonu rek maanaam te dee caaxanaay daw samba en tout cas Maître Ngagne Demba Touré daal tontu na ko ton nee na ko gis nga say buux yi ngay wax nii yeggatul dara ci kanam waaw ci kanam la te rawul ay gët jëw Barthélémy Dias ci boppam waaw dootoo nekk maire Ndakaaru maire capitale Sénégal yow dootoo ko nekk en tout cas daal nga yëg nga ñàkk a yëg moom Maître Ngagne Demba Touré daal dam wax na nee na Ousmane Sonko ci boppam waaw ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye lijjanteetuñ ko de lijjanteetuñ ko parce que politique bi muy def nii ñoom calculé wuñ ko ndax moom Barthélémy Dias ci boppam yëf yi xale rek lay def maanaam politique bi muy def nii yàgg na waay daw sàmm da ngay seet lii rek waaw baax na en tout cas daal nga yëg nga ñàkk a yëg moom Barthélémy Dias delluwaat na ci ginnaaw ci li nga xam ne moom lañ ko rajee woon foofu ci assemblée nationale mu ne kay nag ma xamal la 15e législative bi soo bëggee dëgg-dëgg man part gu ma caa bëgg parce que du ma ca siège waay ndaw samba ana lan moo tax waaye xam ngeen ko kay ma xamal la gis nga ki nga xamante ne nii xam na ne du lekk ci ndab gi nu mu def rek da cay xam suuf loolee nag moo dal Barthélémy Dias en tout cas fi mu nekk nii assemblée moom waxatuñ ko mairie bu Ndakaaru nag fi mu nekk nii moom la ñuy laam-laamee Maître Ngagne Demba Touré wax na ko tam lu dëgër waaw kon kay waay ndaw samba Barthélémy Dias waa baax na kay naa ma en tout cas daal nga jëkk a ñàkk a yëg moom Barthélémy Dias daal attaqué na waa BIP moom Barthélémy Dias accusé na leen ci conférence de presse boo xamante ne dem def na ko fii ci Dakar tourné na ñoom si boppam lañ bëggoon mooy faat ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ëpp na bil yéene kaay bi di l'indépendant naa ma gis nga Barthélémy Dias daal lépp loo xamante ne moom yëkk na ko ki la nga xamante ne mooy BIP ñun bind nañ ko liiral yéene kaay moom Barthélémy Dias ci boppam nee na moom waa BIP ñoom dañ ko topp noppi nag tiré conforme li nga xamante ne nii ca la nekkoon la ñu bëggoon nag mooy daal di cay faat ay nit naa way yaaw gërëb ci kaw lay sotante wante wax lu dul dëgg daal en tout cas ci ginnaaw lay feccee ko ubbil yéene kaay Barthélémy Dias ci boppam continué wax ba noppi di accusé ginnaaw bi ñu daal dana mee ko faatu kenn ci ay sécurité muy woo ci turu Bassirou moom Barthélémy Dias nee na en tout cas kooku daal deewam naturelul maanaam am na lu ca laxasu tuda kaay ma xamal leen fi mu nekk nii autopsie bi daal en tout cas la mu daal di def ay révélation yoo xamante ne nii mat Barthélémy Dias sama xel dalul waay ndaw samba bu dee nag ci radiation bi moom Barthélémy Dias ci boppam nee na dina dugal li nga xamante ne mii mooy recours daa lay tegal ni moom Barthélémy Dias nee na dina ko dugal xanaa di yow yaa waxoon ne bëggoo siège bil assemblée waay ndaw samba xanaa kay dangaa bëgg a def wax waxeet ki wax waxeet kay mooy banque ba ñaal ginnaaw ba mu waxee ne Sénégal ci boppam moo ëppale ay bër ci àdduna gi rawat na fii ci Afrique wax jooji demanti nañ maanaam dara ne ku ca dégg parce que sooy xool ki li nga xam ne mooy Algérie ak yeneen i dëkk fii ci Afrique ñoom ñoo ëppale Sénégal ay bor alhamdulilah xel daal kii xalaam talul kay boom topp yéene kaay di daal di wax moom la yéene kaay bi di la nëpp na daal di kay ubbil ma journal bi nga fekk fa nataalu ko maître El Hadji Diouf mu fas yéene xëy yàbbi wax ci li nga xamante mooy faatu crédit Bassirou bokkoon ci garde corps clé di Barthélémy Dias moom maître El Hadji Diouf daal nee na en tout cas nga yëg ka ñàkk a yëg bii dee daal moom ñaalu na ko tol loolu daal torture la an na fu wane te mu jàkki nga tamit nañ ci yow jëne jotaay xibaar Samuel Sarr ñu jàppoon ko ci yoon fi mu nekk nii la ñu koy toppee bokk na cag mbuxum ba fi mu nekk nii mu ngi ci loxo yoon wante nag ay nit ak i ñañam la ñu bëgg daal moo ñu amal ko liberté
provisoire bil yéene kaay bi di critique xëy wat nataalu kooku di maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias ñu rajo woon ko ca biir assemblée en tout cas daal moom la duma buuse yota sallay yandeer man Barthélémy Dias duma ko daal di buuse te lépp loo xamante ni ñoom bëgg nañ ko dinañ ca dem ba mu jeex dak way ndaw samba xanaa kay ñi buuse wul yota mooy njàng mu kawe mi ca université Assane Seck bu Ziguinchor ñoom nee nañ pare wuñu ngir bàyyi grève bi te la ministre ba wax ñoom daal mënuñ koo déglu tàngam du la nañ ñëw daal faj ci ñu soxla loolee la yéene kaay bi di critique daal di xëye way ndaw samba ñi ñoo nekk ci toone nekk jugu tagoo xamante ni ne bet nga setagul te nag ti cooy ba noppi di talal loxo nguur gi mu daal leen awo àndal li yéene kaay yi xëye mu fës ci fépp moom la yéene kaay bi daal di xëye ubbil yéene kaay ay kilem too kalmalaato lañ koy daal di def foo yéene ñuuxu ci li nga xam ne mooy sport bi maanaam wàllu tàggat yaram ginnaaw dem goo xamante ne moom Aliou Cissé daal na koy dem Pape Thiaw ñëw jël gaynde yi dem ak ñoom lu toll ci ñeent ci ay match ba fi mu nekk nii gaynde yi amuñu ku leen di tàggat wante dem daal ñoom fédération waxtaan nañu to Pape Thiaw moo nekk favori de ngir dellu si waat way ndaw sàmm baax na alhamdulilah képp ku ñuy jox gaynde yeeg yàlla na nekk koo xam ne mën na jëlaat coupe comme ni ko Aliou Cissé defee woon yaa ngeen jëf gars yi foofu lañ koy burale di la ñaan ngeen abonné bu leen fàtte partage vidéo bi commentaire wax ñu seen xalaat yaa ngeen jëf